wal fikru fi l-iqaabi lil kuffaari fi nnaari yufdi al abda lil zijaari kama yazidu rahbatan wa man amila al maasi ni'ma zaaka nafa. mooy ñi nga xam ne dañ bokk na ci yi ñu war a xalaat yi nga xam ne mën nga war nañ caa jëmale xalaat itam ak jëfloo ci sa xalaat mooy li yàlla faye ñi ko mooy itam te mooy ñi nga xam ne ñoo mooy yàlla ñooy mooy yàlla ak ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ak naafeq yi ñooñu noonu yàlla am na lu mu leen waajalam ni mu waajale jullit ñi ay xew noonu la waajale ñooñu fi ne mbir yoo xam ni waxtaan noonu nañ ko yaakaar naa ci fan yee waaye moom it yàlla musal ci loolu sawara moom sëñ bi moom yàlla musal nu ca dem fa moom sawara mooy bërëb bi gën a metti moom ci bërëb bi moom waaw bërëb boo xam ne dañ ko waajal ngir duma la rek xam nga loolu bërëb moom xam nga bu dee fii ci àdduna kaso yi yëpp moom da nga fay nekk ci sa jàmm mu am droit de l'homme yoo xam ne ñuy kaas mu am droit de l'homme léeg-léeg ñu ne nañ ko may liberté provisoire léeg-léeg ñu ne da nga am nañ ko àtte bi kii say bokk di la seet si fenn amul yooyu fee moom amul kenn ku lay seet si moom da nga fay dugg ci kàmb yoo xam ni kàmb sawara la yu bax baxi nekk fa dégg nga mi di la duma foofu yàlla musal ci loolu moom sëñ bi wax ne loolu it daa mat di xalaat mbugal moom yàlla waajalal ñi nga xam ne ñoo ko wedd te fi ne boo xasee ba sa dund jee na fi ne amatul dellu si waat day jëfaat rek xam nga amuti avocat foofu ak ñu lay kaasare ñooñu daal xanaa koo xam ne jullit la bu xaw a kii boo xam ne moom sëriñ su baax si mën nañ koo ràmb moom te ba ñu laa ràmb diir ba nga fay ne rek loolu sëñ bi ëpp na dugg moom xam nga ràmb mooy ñi nga xam dugg nañ fa ñu ne sëñ bi ñëw ne diw maire yi dama bëgg ñu jéggal ko ñu naan ko diw kat moom xam nga diir boobu moom yow bu fekkee yaa ngi ci biir sawara si rek loolu musiba la ndax diir boobu fi ne mën nga faa ñor xom yeneen wusul ci loolu di sëñ bi wax na ne loolu dana tee nga def ngay mooy yàlla fi ne yooyu boo koy xalaat dana tee mooy yàlla dana tax nga yokk góorgóorlu wal fikru fi sitri dunubina huna yazidu l istihyaa minhu zamana ba tey yi ñu war a xalaat bokk na ci mooy yàlla suturaal gi mu suturaal sëñ bi da wax ne loolu dana tax nga dolli ko kersa ci suñu borom doomu aadama nit ñi mën nañ laa umpale ci lu bari waaye kenn ku ne day xam boppam kenn ku ne xam na li nga def xam nga li nga deful soo baaxee xam nga soo doonee sa wàngal xam nga maanaam ya nga xam ne yow kese yaa ko xam ci ay mooy yàlla xam ne yow kese yaa ko xam moom nga nit ñi xamuñu ko loolee te suñ borom suturaal la ca nga xam ne moom da koo nëbb nit ñi loolee sëñ bi wax ne ma daa mat di xalaat bu baax a baax loolee nag li tax mu ko xalaat moo day tax nga am kersa ci suñ borom tabaaraka wa taala day tax nga rus yàlla te ni ma ko waxee kenn ku ne li yàlla xam ci yow fi ne bu ko nit ñi xamoon ci yow daanaka duñ la bëgg a nuyu sax kenn ku ne li nga xam ci sa bopp yow xam ko ci ay sikk ak ay sew-sewaan yoo xam ne moom da lay wóor na lii moom yàlla baax na ba nit ñi xamuñu ko buñ ko xamoon am na nitu yàlla ku baax dina wax ne yàlla baax na ba bàkkaar du xeeñ waaye bàkkaar bu doon xeeñ léeg-léeg mu xeeñ la foo xam ne doo ko foogee ndax xam nga nit ñi moom yàlla toujours dara na war yow dara la wan ci yow da nga image bu rafet la lay wan ci ñoom mais nit ñi li ñuy xam ci yow lépp lu rafet lay doon te li seen nga sol sa mbubb da nga am yor sa kurus da nga julli ñu ne kii kay moom malayka la woon te fekk yow moom boo wetee yow xam nga moom nga xaw sutura soosu nag sëñ bi daa wax ne lu mat di jëf loo xalaat la yi la yàlla defal sutura te yooyu yu bare bare la du wàll googu rek waaw tey léeg-léeg ay jafe-jafe rek nga jub ko yow sa bopp mu wër la lii moom jafe-jafe la moom waaye boo cay àgg yàlla defal la tawfeex mu lijjanti ko noo xam ni doo xam fu mbir mi daal nu mu lijjanti ko rek doo ko xam loolu sutura soosu itam am ñoo xam ne gaaw a jàmbat rek ne tey yàlla moom mi la teg yitte yu bare bari moo la koy lijjanti te nag ku gaaw a jàmbat moom ba mu yigée ne soxla si taxaw na rek la tàmbali moom da nga am di jàmbat mbir mi man daal seen affaire bi moom màggal gi bala moo jàll màggal gi daal xam moom màggal gi rek gis ñoon màggal ji bi moom jàmbat rek la ñu def màggal gi màggal ren kay moom dañ ko war a fam
te fi ne bu màggal gi ñëwee bu weesoo boo leen laajee daal di màggal gi moom sëñ moom gu mel ni mëstaam gu mel ni mëstaam maanaam sutura soosu nga xam ne yàlla la ko defal ci yëpp la la ko defal fi ne sa yitte yëpp loolu la ko yàlla defal loolu nag boo koy xalaat dina la jox dina la yóbbu ci nga rus sa borom subhanahu wa taala yow man xëyam wax nañ ne suñu borom dana am ñoo xam ni yonente bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam dana leen jege fàttali leen yoo xam ni ñoom ñoo ko defoon te bañ koy def ñoom kese la woon su leen ko fàttalee bañ yëg ne lii ñoo ko defoon ba am ca kersa lool ndax day am yoo xam ne moom bis bu ko yàlla moom bu la yàlla war ne la sawaay bis sàngam man la image bi parce que xam nga suñu borom ak noonu bokkuñu te lépp lu mu la dalee wan image bi ba nga toogee yow kese yii nga doon def nii yow foo ko teg bu ko dee nga ñaqatooy xëpp mu wër la lii moom yaa ko def moom neen suñu yonte bi nee na suñu borom teg ca ne ko ci àdduna na ma la ko suturaale ba kenn xamu ko noonu nii laa lay suturaale ba kenn du ko xam tey ji waaw suñu borom ku bari sutura la ku baax la loolu nag day jur kersa ci yàlla maanaam rus yàlla subhanahu wa taala rus yàlla nag mooy mbir mi ki nga xam ne nit ñi rek la rus kooku fi ne doonagul jullit dëgg yàlla lay rus nga xam ne loolu mooy li ma laa nettali fii te sëñ bi Xulus waxoon ko kenn ci mag ñi àndoon ak borom daaru koo xam ni da ko wax ne ko di tey dañoo dem nekk ci pénc ma am soxna su ñëw kenn ku ne mu jox na loxo Cheikh Xulus ne ko yow mbaa joxoo loxo mu ne ko ah kay nu may def moom kat kenn ku ne la mu ne la jàpp loxo Cheikh Xulus ne ko waaw dana ko dama rus moo tax ma jox ko loxo rek Cheikh Xulus ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko yàlla xanaa kersa bu dee genn mu wër la faaw nga joxe ko bul jël mbindeef mi di ko kersa maanaam di rus mbindeef mi bàyyi yàlla xam nga loolu maanaam du lu jaadu du la gën itam yàlla moo gën a mat a rus dégg nga kon loolu itam bunt bu am solo la boo xam ni suñ wax na ne wax na itam kama yaziduna raja al xayri maunatan minhu bi xayri darri mooy itam booy xalaat ci sutura si la yàlla defal dana tax a rus yàlla waaye dana tax itam nga gën a am yaakaar ca yàlla nga gën a am yaakaar ginnaaw fii ci àdduna la lay suturaale nii dégg nga loolu dana tax nga gën a am yaakaar ci ne boo demee rek da nga am da nga mucc loolu am solo la mooy fi ne ginnaaw nu noo ngi ci àdduna kenn ku ne loolu mën nga ko xool sa bopp gis nga moom sutura su la yàlla defal soo xam ni ak yi nga xam ci sa bopp ak yoo xam ne bëggoo kenn accès ci moom kenn xam ko te yàlla nga la ci suturaal ba kenn xamu ko nit ñëpp fonk la jàpp la nit ku baax nga xam ne yow sa der la rafetal ci seen kanam te loolu man maanaam fi ne am na nu muy kii man nga xëy yàlla bu xaw yoon sa sutura adduna tukki sutura si mu ne suturaal nag day tekki ne moom kon ku la bëgg la ku la fonk la loolu fi ne day tekki itam ne kon boo demee ëllëg doo am jafe-jafe ah ginnaaw moom yàlla mal daat defal xéwal ba nga fi nekkee fii boo demee fekk ko kay doo am benn jafe-jafe mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'una mooy ci ginnaaw ci moom la ñuy dellu doo am benn jafe-jafe loolu nag da ngay dugg ba ci xadis bi yonte bi wax ne man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu yonte bi wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa dajeeg yàlla ëllëg yàlla day bëgg a dajeeg yow mooy day yàkkamte dajeeg yow képp koo xam nag sib nga maanaam bëggoo dajeeg yàlla man kariha liqaa lay kariha allahu liqaahu boo bëggut a dajeeg yàlla du bëgg a dajeeg yow te loolu moom it mat naa xool baax a baax mooy ñu bare ci ñun sawaruñ ci dajeeg yàlla ndax dee gi ci kanam gi te xam nga dañ jàpp ne boo dee ñu naan dama fay defagul dara dama bëgg toog fi ba gën fee kii waaye yow moom bul bañ a dajeeg yàlla mukk moom